xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub personnalité publique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di akub journaliste yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko kuy principal responsable bi du kenn ku dul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Saliou Gueye ne surprise bu gën a mag ci année 2025 waaye tamit déception bu gën a mag ci atum 2025 moo ngi daal di jëm ci jëmm kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ànd bi muy ànd ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñaari mbir moom moo tax mu daal di yaaxu ne mbir mu si daal di jiitu moom mooy principe maanaam gis-gis te ne beneen bi plan politique la ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko gis-gis bu mu amoon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ne gis-gis boobee la continuer di wax te ne gis-gis boobee la continuer di incarner te ne kàddu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci dernière sortie bi mu daan amal jëmale ko ci akub discours te mu amee ko woon ca Passy ne kookee dafa xamal Sénégalais yi que ne réduction des comptes dañ ko war a amal ba tey waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko wax na sax ba daal di tëkku ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre ñu luubalaan alalu askan wi waaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours bi mu daan amal jëmale ko ci discours à la nation ne kookee ay waxu baale lay daal di wax akub paix sociale boo xam ne jiitalu ci justice ne li ni mel nag lu muy firndeel moom mooy que ne buñ demee ci point de vue de principe Ousmane Sonko moom moo varié wul moom moo changé wul benn yoon gis-gisam te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo changé moom moo varié gis-gisam te ne loolee moom moo sabab ñaar ñooñee bokkutuñ gis-gis waaye tamit ne boo demee ci plan politique kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko tabbee président de la république la daal di tekki nombal tànk bu mu takkoon ci biir parti bii di Pastef te mu nekkoon secrétaire général exécutif nee nag kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naka la mën a daal di tekkee nombal tànk bi mu amoon ci biir parti bii di Pastef ba noppi na ma daal di nekk aku président bu coalition ci réewu Sénégal ne li ni mel day daal di violer règlement intérieur bu parti politique bii di Pastef donc ne lu leer ba am nag moom mooy que ne waa parti bii di Pastef en tant que parti politique ñooñee ñoom ñoo war a jël seen responsabilité ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne beneen militant bu bokkoon ci parti bii di Pastef bu nekk loon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu amalee lu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal dañ koy daal di dàq ci parti bii di Pastef te ne règlement intérieur bi nag xoolul akub président xoolut akub ministre waaye tamit ne xoolul akub simple militant donc ne ñëpp lañu war a daal di yemale ci biir parti bii di Pastef te ne li ni mel moom moo war a daal di sabab waa parti bii di Pastef jël seeni responsabilité daal di daax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que militant ci biir parti bii di Pastef ndax ne kookee dafa daal di dox ci opposé wu lu règlement intérieur bu parti bi di wax. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.